اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا والصلاة والسلام على حبيبنا وقدوتنا وأسوتنا وإمامنا وسيدنا محمد عبد الله ورسوله وعلى آله طيبين الطاهرين وصحابته أجمعين ورضي الله عن بحر الفهامة أبي العباس أحمد التجاني وجميع خلفائه. sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziyaara di la ndokkeel ci guddi gu tedd gi di guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu maam sunu sëriñ sunu wasila ni nan ka màggal mënoon na ko wax te duñ ko ko nangul waaye li day waar daf koy ñaan yàlla nangu ko ñu nangul ko ko. soo dee dox ci mbeddu ci li lay gën jaaxal da ngay gis des jeunes de 12 ans 13 ans li nga xam ni moom la seen waajur gëmoon ak shawqa bi nu amoon ci def li nga xam ni moom la sunu maam Alaaji Malik radiyallahu taala anhu ñaanoon loolu moo lay jëkk yéem waaye démb sëñ bi dafa am lu rëy lu xew fi mooy bi ñuy joxe clé jàkka ji ak la fa xew danaa ci dellu si waaye dama bëggoon dellu ci li nga xam ni moom la sëñ Moustapha présenté ma bëggoon ko sant bëggoon ko gërëm ci li mu taxawee depuis bi nga xamee ni weer wi dugg na réunion yi mu fekkee yépp coordination bi mu def yépp compte rendu à différents niveaux yu nga xam ni mi joxe na ko sama rakk la sama soppe la sama sëriñ la sama sang la ñu tuddee ko Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha waaw li sama goro sama caatu yaay lay denc waaw boobu la si gën a ne waaw gis nga ma koy seetlu daf may fàttali sam papa Abdoul Aziz na yàlla yokk leeram benn bés am na benn événement bu Ablaye Diop Makhtar Ablaye Diouf Sarr am na benn manifestation de jeunesse bu mu daan def at mu nekk daf daan ñëw Tivaouane xamul nu ko tuddee woon. En tout cas, il était à l'époque le ministre de la Jeunesse ou bien le ministre du Sport. mu war ko organiser fii ci Tivaouane ma am samay xarit américain yu bëggoon am kumpa Tivaouane comme samay xarit la nu ma indi leen bi mu leen indi leen ma yóbbu leen ci Sëñ Abdou
mais mu am lu ma sëñ Abdou wax mu ni ma est-ce que bi nga ñëwee fekkee di ma ni ka lu tax mu ni ma ko dund la bare dese tuuti mu ni ma ñun ñëppay dem waaye suñ dee dem itam li ñuy xalaat daa iman li nu bàyyi gannaaw nan lay mel mu ni ma soo nekkee magu xale yi yu mel ni di am ngay ñëw di teew day dalal sunu xel waaw bés boobu jàngal na ma bind yu bare waxtu bu ma toogeek sëñ Abdou lu bare laa daan jàng si moom ma gis nag ni sëñ Moustapha héritage boobu nga xam ni moom la fi bàyyam bàyyi am na formation bi góor gi wax na mu dégg def na mu gis am na une expérience pratique donc responsabilité bi nga xam ni moom la am ci préparation gàmm gi man CRD rek laay ñëw suñ demee ministère de l'intérieur mais déjà ni mu koy defee ni mu ko defee ci réception officielle ni mu koy defee ci ubbite burdu bi ba bési tey bi compte rendu yu mu joxe c'est pas administratif de parce que compte rendu yooyu ku nga xam ni kii tu n'as pas l'expérience du terrain munoo ko def kon nag sëñ bi maa ngi lay nuyu di la ziyaara di nuyu di ziyaara suñ doom bàjjan bi Pape Cissé waaw di nuyu di ziyaara Pape Aïda di nuyu di ziyaara sëñ Cheikh mën naa ñeme naa wax ci kanamam ñeme naa gàtt ci kanamam ñeme naa juum ci kanamam ndax benn sëriñ moo nu formé maa moom waaw mu sëñ Mamour Ndiaye sa Ndar man moom ak Mansour Dabakh maa leen fa jiitu nag ndax maa leen mag waaye ñun ñett yépp sëñ Mamour Ndiaye moo nu jàngal waaw am nañ ku nga xam ni moom laa gën mi ci kër Seydi Hadji Malick mooy moom ñi ni ma ko miinewum ko ñi ma bokk ak ndey ak baay sëñ Moussa Fall waaw kon nag ñu ngi leen sant di leen gërëm di ñaan yàlla ñooy doomu mag ñi ulul baqiya waaw sam baay dafa bëggoon aaye boobu nee na yàlla dafa bëgg mag ñi daf leen sopp ba tagg leen ci alquran tudde leen ulul baqiya yanhawna anil fasadi fil ard illa qalilan waaw nee na yàlla dafa ni mag ñi ulul baqiya su du woon yéen gàcce am mag ñépp nag waaye mag ñi dem nañu ñun ñooy doomu mag ñi ñooy sëtu mag ñi li ñu ñaan yàlla rekk héritage bi nu bàyyi yàlla bu nu desee bu so bi mu réer waaw kon nag muy dellu si démb dañu def présentation bi sam Pape Maodo def benn discours bu nga xam ni kenn melul nu moom ma daal di jóg ni góor gi du sax teggin sëñ Maodo wax ba pare ma siy teg kàddu waaye da ngeen indi benn clé bu nga xam ni bii ñeeni clé bi ubbi kaaba gi usine bi kay defar foofu la ñu defaree clé bi usine biy defar clé kaaba gi moo defar clé bi man leen nag buntu bi ngeen wone dafa am lu ma fàttali ndax dama ànd ak Cheikh Seydou Mouhamadou Mansour di aji
fekk ma ànd ak moom ñu dem Maroc ziyaare ji Cheikh ba pare buur bi wutal nu billet ñu continuer dem aji Makka Cheikh Oumar Sy la bokk sëñ Habib Sy si aj boobu la bokk ak sëñ Mansour Dabakh bi ñu demee di tawaaf Kaaba gi metti woon na metti bu nga xam ni bii 5 médecins yi nu Mouhamed Sis booreeloon dañu wax ñun def décharge ñun leen lu tax ñu ni am na danger bu nekk si ngeen di yóbbu góor gi muy tawaaf Kaaba gi man ka tawaaf bi mënul ñàkk mun ma paas si jamono bi boobu tax Kaaba gaa ngi fees del man ma signé décharge bi jàpp si loxoom ñu dem di tawaaf Kaaba gi bi ñu commencé di tawaaf rek ma commencé di jàng waqara ya baabal xayri ya rabbi lam yufid li zaaka sarafna naxwa baabi ya rabbi lam yufid rabbi la ilaha illa la fala budda min shakwa ila allahi kurbati rabbi la ilaha illa la fama li ghayra allahi jabir kasrati rabbi la ilaha illa la قرعي باب الغير يا ربي لم يفيد ربي لا إله إلا الله لذاك صرفنا نحو بابك وجهتي ربي لا إله إلا الله فأنت كريم فالكريم من التجا ربي لا إله إلا الله إلى بابه يأمن على كل نقمتي ربي لا إله إلا يا لكن لا ربي لا إله إلا ربي لا إله إلا ma commencé si fala budda góor gi xëcc sama loxo ma taxaw mun ma fala budda ngay tawaafe ma ni ko 27 ans laa def Arabie Saoudite waxtu bu ñëwee si Kaaba gi fala budda lay tawaafe mu ni ma danga si am sa ndigalu maam ma ni ko déedéet lu tax ma posé ma question boobu 6 mois avant góor gi daf ko gis ni ko fala budda 65 bayt yim si def yépp bayti bu ma def yokk si beneen mu nekk 130 bayt bi mu ko jotee man maa nga Medinatu Munawwara mu wooma mu ni ma foo nekk ma ni ko maa ngi si rawdu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni ma waaw kañ dafa am mission bu ñëw demal si yonent bi nga sallallahu alayhi wa sallam nga ñaan pour que reste mission boobu antu ma wàcc si yonent bi dem daldi ko ñaanal que 65 bayt yooyu que sa maam Seydi Hadji Malick wax na ko yokk si fala budda mu yomb te mu antu waaw moo tax mu laaj ma ndax si am si ndigalu maam ndax bi mu paree bayt yooyu ba bind ko man la ko jëkk jox maa ko jëkk jàng maa ko jëkk jox ñi may wooye ñu jàng ko donc bi ma ñëwee Makka ñuy aj ma commencé par fala budda mu laaj ma ndax danga si gisee ak sama ma ni ko déedéet waaye déglul fala budda xoolal naar yi leen fala budda di def may tawaaf damay xaacu naar yi topp ma dañuy tëj seen livre tëj seen kay topp si li may wax ndax xam bi nu xam li Alaaji Malick wax si fala budda ñi ñëw di tawaaf waqara ya baabal xayri ya rabbi lam yufid li zaaka sarafna naxwa baabika wijaati bi ñu ñëwee ba si buntu bi
buntu kaaba googu ñu doon wone démb di wone clé bi man ko bayna yaday mawlaaya ma ziltu waqifan zalilan haqiran mustaghisan li shiddati mu ni ma taxawal ma taxaw ñu ngi si buntu kaaba gi de mu ni ma taxawal ma taxaw mu ni ma baamtu ko fa bayna yaday mawlaaya ma ziltu waqifan dalilan haqiran mustaghisan li shiddati mu ni ma baamtuwaat ko mu ni ma baamtuwaat ko ma ni ko fa bayna yaday mawlaaya ma ziltu waqifan dalilan haqiran mustaghisan li shiddati mu ni jam sama am Alaaji Malik du kenn ma ni ko lu tax mu ni ma bayti bii min naaka liggéey naa ko si anam bu nekk waaye tey laa dooraa dégg ni bunt bii moo taxoon mu bind ko kon démb bi ma waxee ni clé bi ñuy ubbee jumaa Seydi Hadji Malick usine bi defar caabi ji ñuy ubbee buntu Makka ak usine bi ñu defaree caabi ji ñëw bokk ma ni y'a pas d'hasard l'hasard n'existe pas waaw liggéey bi mu liggéeyal yàlla liggéeyal ko yonent bi amul sikk si ni usine bi ubbi bii defar clé kaaba gi ñu koy ubbee usine boobu mooy defar clé bi nga xam ne bii mooy ubbi càkkaam waaw googu expérience la boo xam ne bii am nag ak góor gi waaw ñëw nag si guddi yu màgg gi nga xam ni man problème bi ma am ni tey yëpp tey gis ngeen yi ñëw ma ci réception officielle waaw ku ma waxoon ni lii mën naa ko dinaa ñëw bi ma jógee taksan jéeg bàyyi jëm yi sax donc mais xaw ma guddi yonent bi ala azimu laylal wiladati xisbatan waaw dafa am ay atam gàmmu Tiwaawan mu am une forte délégation marocaine sëñ Mansour daf daan wax naa leen accompagner yóbbu leen ci réception bi suñu waree ay ñuwañ délégation marocaine bu rëy ma yóbbu ko ñu toog moom mi ngi toog nii man ma toog nii yeneen reste de la délégation toog nii sëñ Abdou di def discours am mu ñëw wax bayti bi ala azimu laylal wiladati xisbatan ida lam yakun naxwal xaraami aduulu naar bi nekkoon sama wat wokk ma ni ma mokkal nga bayti bi ma ni ko waaw ni ma mën nga ma ko bindal ma bindal ko si saa si sëñ Abdou ngi def discours am pareegu mu ni ma li ma itteel mooy genn wàllu bayti bi ida lam yakun naxal xaraam yaudu mu ni ko kii ki ko bind ku sell la waaw te loolu yaa ngi koy dégge fenn da nga ñëw fii gàmmu Tiwaawan di romb si kiosque yi di dégg musique waaw di dégg musique fii si Tiwaawan laa wax de si kiosque yi ngay dégg ñu génn ñu ubbi muy musique ba mu sës mu ni ma kii def lii ku sell la parce que peuple bi soo ko avertir dana tombe si lu nga xam ne lii jàdduwul waaw moo tax mu bind loolu bàyyi fi garde fou la dama mës dem na Tabaski ji Nigéria ma dem di julli it dem naan bàyyi sama mission yenn saa dañ ma yónni mission si tangu Tabaski tangu aj ma bàyyi ko fa dem bi ma ñëwee dégg imam bi di def xutba mu am lu ma jaaxal lu mu wax ni maa ngi leen di fàttali tey la sunu feet
mais ñun suñu fête amul alcool man dégguma wax bi ma laaj ko mais kii ñu ngi nekk ci julli nekk ci jàkka mu naan suñu fête amul alcool mu ne ma waaw parce que dafa am un syncrétisme bu am ici au Nigeria catholique yu si doon fête ñëppay ànd ak ñoom fête ak ñoom ni ñu koy fête ñu bëgg itam su julli di dee fête ñëpp ñoo ànd ak ñoom di def seen loo tax muy joxe avertissement boobu dire que tey ñu ngi fi daya bu nga xam ne bii ndono la manque doon wax démb sëñ Cheikh nee na def comme mag ñi nit noonu def mënul nekk waaye li nu def mi ngi fi sa maam si Hajj Malik radiyallahu taala anhu moo mel nu mu mel yàlla jagleel ko sëñ Babacar formé ay doomam doom yi mu formé nag ñu seppi si sëñ Mansour mu jagleel ko toog fii loo teg waaw sa maam lu mu wax waaw liggéey ka anam bu nga xam ne bii li si gën doy war anam bi ñi ko doon bindal ñi ngi nii lépp bind nañ ko lépp a ngi fi leneen na ngi si ay cassette mais li si ëpp bind nañ ko ay téere moom am na temps wu def ko si jamono ku ko bëggoon def tey doo ko mën mais moyen de communication yoo am tey amul woon jamono donc kan lan mooy sunu responsabilité fexe ba li góor gi liggéey ñu fexe ba génne ko te kooku nag il faut que mu génn góor gi liggéey na lu bare li mu def si Kifaayatu Raaghibiin li mu def si Ifhaamu Munkil Jaani loolu il faut mu génn te kooku comme ñu fexee ba génnee li nga xam ne si Hajj Malik bind na ko yépp te bi mu ko bindee si jamonoom Alaaji Malik la ko yóbbu woon au Maroc wala en Tunisie pour ñu muul ko mu am ay fautes mu bloqué ko ñu bloqué ko jamono Alaaji Malik ba tey radiyallaahu anhu léegi nag génn na leneen li si des mooy lan mag ñi li ñu bind yëpp noonu fexe ba génne ko li ñu def ay conférence li ñu def ay gàmmu noonu fexe ba publier ko te kooku projet la te projet boobu am na ñu nga xam ni mën nañ si consacrer seen vie man je suis prêt consacrer si sama vie waaw kon nag teel a guddi gàmmu ñu ñaan yàlla tey dama gis benn affaire bu am solo bu nga xam ne bii Ousmane Sonko bi mu ñëwee wane na ko xam nga Sénégal yàlla daf ko may lu rëy jàmm bi fi am te jàmm diine bi moo ko fi indi التعليم العتيق ودوره في السلم التعليم العتيق l'enseignement traditionnel l'enseignement classique rôle bi mu joué pour fii am jàmm fii am sécurité sama si Hajj Malik enseignement atiq bi yépp manhaj bi moom moo ko fii bàyyi ñu am lu rëy ñu nag catholique yi nekk ci jàmm koor da ngay gis catholique yi di topp oto yi di leen jox tàndarma di leen jox ñu naan su dog jotee loolu def nañ ko
donc yàlla defal nu lool ma gis jàkka ji nga xam ni pare nan ko yal na nu dund ba jox ko xarit bi ñu julli fa ñu julli fa mais xaalis su ñëpp si dugg ñu am nag lu rëy fii ci dëkk bi lu nga xam ni mag ñekk fi bay ñaan yàlla rekk mu gën barkeel ko ba jàmm am dama gis ni Tivaouane est un patrimoine culturel alalu ñépp la Tivaouane du rekk diine maa ngi koy dey Sonko démb di ko wax ni que gis nga Paris bi Notre-Dame de Paris lakkee Macron moo génn ni daf koy reconstruire entièrement alors que la France est un pays laïque normalement état bi dafa war neutre mais xam bi Macron xam ni Notre-Dame de Paris est un patrimoine culturel ñëpp ko moom du affaire u diine du affaire u catholique yépp parce que c'est patrimoine bu rëy rëy le plus grand poète français muy Victor Hugo essentiel u œuvre am Notre-Dame de Paris la ko bind yéen ñëpp jàng ngeen ko à la classe seconde ak yooyu Macron comprend tout de suite ni mënu wax ni je suis laïque affaire u catholique yi la affaire u diine la sama yoon nekk si déedéet dafa avancé 8 décembre bi la jàkka ji di pare yëpp état bi moo ko construire c'est la même chose pour Tivaouane c'est la même chose pour Touba c'est la même chose pour kër yu mag ñi au-delà de la religion c'est un patrimoine culturel bu nga xam ne bi l'État a une très grande responsabilité waaye ñun ñi itam individuellement am nañu suñu responsabilité yàlla baax na bi nga xamee nii ñëpp taxawu nañu jàkka ji ba jàkka ji nga xam ne biñ ko sumbee wax yu bare génnoon na si waaye yàlla defal na sutura xalif bi ba te génne na si ni mu génne yal na yàlla gën yaatal waaw na yàlla gën yaatal waaw sa maam na yenn saa yi day junju benn affaire da ngay jàngat histoire ci moom ci Hadj Malick ni muy bindee yàlla dafa wax ci juif yi te soo génnee sa actualité rek gis lool mbugal bi ñuy mbugal palestiniens yi mu lay naq di ngay jullit mënoo ci dara sa mbaay daf daan wax naan arab yi du ñuy woote du dëgg ci ñoom ils sont 350 millions wër un état bu nga xam ne bi 7 millions te mënaluñ ko dara waaw waaye yàlla wax ci lu leer wala tajidanna aqrabahum ashadda an-naasi adawatan lilladina amanu alyahudu walladina ashraku loolu la yàlla wax wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladina amanu alladina qaalu inna nasara ñaar yooyu la yàlla indi noon bi gën bon ci jullit yi mooy ñi nga xam dañuy bokkaale ak yahud yi ñi leen gën jege ci wàllu cofeel mooy ñiy wax ñun de ay catholique lañu waaw sa maam moon wone ka ci xilaas waaw lama raahu bahira
حسنا شديدا ونظارا إلى الإمام مولانا على نبي وآله أجمعين سلام ربنا دائما عام يا رسول الله لما رأوا بحيرا كان يلحظ لحظا شديدا ونظارا إلى الإمام مولانا على نبي وآله أجمعين سلام ربنا دائما عام يا رسول الله لما رأوا بحيرا قام يكرمهم وكان ليس يبالي في مروره مولانا على نبي وآله أجمعين سلام ربنا دائما عام سيرين منصور سمامنا تخلف القدر عنهم في رحالهم فقال فادعوا فالتخليف لم يكن مولانا على نبي وآله أجمعين سلام ربنا دائما عام أنا سبينا فقام منهم فتن إياهم محتدما وقائلا إن ظلوم مع القسم مولانا على نبي وآله أجمعين سلام ربنا دائما عام سيرين منصور سمامنا لما رأوا بحيرا قام يلحظ لحظا شديدا ونظارا إلى الإمام. bi nga xamee ni Bahira c'est un archevêque, c'est un prêtre bu nga xam ni bi nga xam ni Aba Talib mi ngi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dem Syrie ñu romb Bahira cortège yi ñi ngi di romb musuñu ko itteel waaye bii yoon ñu mel na yàlla daf ko orienté mu itteel mu daldi sëpp gis leen ni nu mel mu woo leen ñu ñëw mu ni ñëw leen ma ganale leen te moom tout le temps foofu mooy yoon wi amul benn cortège bu ko arrêté gaa ñi yéeg mu sëpp gis benn xaleel mu leen mais xale boobu lu tax ngeen bàyyi ko suuf mu ni ko xaleel la mooy garder sunu bagage Bahira wax leen ëpp na garder bagage indi leen ko te ñoom ay catholique lañu bokk noog ñoom diine mais téere mag ñi yëpp lañu jàng xam na am na benn yonent bu nga xam ne bii ñi ngi koy xaar mi ngi ñëw si bani Ismaïl lay bokk ñoom ñëpp xam nañ ko ñoom téere mag ñëpp xam nañ ko donc ñoom ñëpp ngi koy xaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nu rombee mu ni noonu yéegee yonent bi ñu yéegee yonent bi mu commencé di débattre ak moom di ko poser ay questions di ko poser ay questions di ko poser ay questions ba mu wóor ni li mu njortoon si yonent bi moo am lan la wax dafa wax ما تحقق ما قد قال ما قد ذان قال لعامه رددنه فأهل المكر فيه مولانا على نبي وآله أجمعين سلام ربنا دائما عام سيرين منصور سمامنا لما تحقق ما قد ذن قال لعامه رددنه فأهل المكر فيه مامين ne bi nga xamee ni li mu foogoon ak li mu njortoon moom Bahira
yépp bi mu waxtaanee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na ni loolu la waaw dafa wax Aba Talib ni ko kii delloo ko fi nga ko jëlee woon waaw ni ko lu tax ahlul makri fi himami ñi ngi koy gasal di waat yoon di wax ñi ngi lay gasal waaw mu ni ko delloo ko kii ñi ngi koy gasal am na ñu nga xam ni suñ ko gisee daan ko sàkkal pexe te kooku du jullit bokk noonu moom diine mais baax na mbaax ju nga xam ne bii mu ñu delloo ko fu mu jóge woon mais mbaax googu bu doon naka si bañ rek gëmul yonent bi du ko gëm ilal abad mais quand même baax na baax bu nga xam ne bii day dëggal aaya ba waaw wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladina amanu alladina qaalu inna nasara dëggal ko kooku nag bés bu nekk ñu gis ko fii Sénégal diggante catholique yi ak diggante musulman yi diggante implication état aussi si li nga xam ni diine yi ñu ngi koy tabax muy lu nga xam ni nan ko sàmm war nan ko mën sàmm nag waaw ñu ñaan yàlla rek sëñ Cheikh gannaaw waxtaanu wu riche bi nga fi waxtaan ak recherche yi nga def ba génne ko si bés bu tedd bi li bésu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu maam bàyyi nu fi ndono lii su bés bi ñëwee ñu ñëpp ñu toog pour màggal yonent bi chance bu rëy la si ñun mënoon naka si bañ fekk ak cofeelam si yonent bi ak bëgg bi mu bëgg ñun ñu sauvé bëgg ñun ñu sauvé kon nag yàgg nañ ko yàgg fekkee yal nañ fi yàgg ñëw héritage bi nga xam ni ndono li nga xam ni lekk bi nga xam ni moom la nu mag ñi bàyyil ñu fexe ba teg ci ay loxoy génération yi di ñëw waaw yàlla mën na ko am na ko sañ na ko su doon sama sago nag moo wax lu yàgg waaye sama yaram weesu tonte wax dëgg yàlla du jaaxaan ma ne yaram weesu tonte rek du jaaxaan tey ñëwuma sax réception officielle bi parce que démb dama dellu woon après bi ñu joxee clé bi dama dellu Dakar parce que c'est le Richard Toll ak xumma doon ziar donc ma dem ziar bi ma ziaree ba pare mënuma woon tout de suite dellu si waat fii si Tivaouane ma noppalu tuuti waaw moo tax tey mënuma woon ñëw si réception officielle bi tey tam si ngoon ma dem si tàkkusaanu Baye Jamil bi énergie bi ma amoon yëpp fa laa ko dépensé ma ni naa ñëw rek déedéet toog ma sama papa sama maam maa ngi fii sama kër maa ba nekk sama maam a tax mënuma lii ma def nii sax mënuma ko mais nag fa laa budda mënul ñàkk il fallait que ma ñëw mais bi nga xamee ni sunu waajur bu baax bi di sëñ Moulay di sama xarit waaw ñu yàgg lool ma yàgg di ko fekk Paris pas plus tard que le 16 juin fekkante nañ fa si gàmmu gu mag a mag a mag waaw di ko jaale Sultan Day Camara fekk ku la fi woon waaw mi ngi la fekkoon Paris sama xarit la woon itam nag sama xarit la woon trop nag waaw yal na ko yàlla nandal si déew Kawsara waaw donc di feddali ko la rek